أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ومن والاه mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare leen jottali nuyu daaray Dawaamul Xidma Sëriñ Mbàkke Mbegere moom la ñuy jàkkaarloo moo ne ci xarala gi li ñëw ak yéen tey incha allahu waaye balaa loolu ñu sant rek sunu mbokk yi nekk États-Unis d'Amérique muy waa daayira Wakana Haqqan ñu ngi leen di xamal ne yóbbante yëpp ñu ngi ciy jot di sant bu baax te ñaan incha allah mu boole nu yool bi sëñ Mor Ndiaye ak sëñ Rijaal ak sëñ Moustapha ak ñëpp rek góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Sëriñ Mbàkke am na fi tey ñaari laaj bu njëkk bi menn mbokk la moo xam ne moom yàgg na fi daa mujj sax dafa maa mujj réer xam naa dafa duggaat ci biir kooku dafa waxoon ne wuute yu bari yi ci lislaam daal maanaam am fépp am ay ngir yi amaat ci seen biir yeneeni mbooloo même ci biir diine ji amaat ay tarixa nee na wuute yooyu daal ak it am ci yoo xam ne dañoo mel ni ñu jàppe ay noon ñi ci des loolu daal la bëggoon ku ko ci indil ay leeral kañ la tàmbali ak lu ko waral ak bu fekkee baax na ñu xam bu fekkee baaxut nu ñu fexe ba mu jóge fi moom nag laaj yu bare la yu nekk ci biir waaye loolu mooy laaj bu njëkk bu ñaareel bi nag mooy mbokk moomu waxoon ne dafa am ku nekk menn mbokk mu ñu doon may soxna ci réewi tubaab yi takk nañ ko ba noppi waaye joxewuñ ak kenn bañ koy takk it yaay ja moo ko maye moo nekk kilifa ga ndax jubawuñu ak baay ba baay ba ñëwut yaay ja moo ko maye mu doon laaj nag ba xam ab sëy mën naa wir ci loolu yi sa takkub sëy te joxe woo kenn loolu mooy laaj bu mujj bi kon maa ngay dem ca bu njëkk ba di xamal sëñ boobu ne ko àdduna si ba ko yàlla amalee ba léegi ay wuute moo fi mas di am ay wuute luñ fi miin la lu fi yàgg am la diina ju fi mas a ñëw ju ne am na yeneen mbooloo yu nekk ci biir àdduna si dina ci kaw suuf ba noppi di la concurrencer muy di la xeex même ci biir diina yi ñi nga xam ne dugg nañ ci diina ji sax loolu muy diina yi fi mujj lu mel ni chrétianisme wala judaïsme diina yonte yàlla Isa ak diina yonte yàlla Musa ñooñu ay diine lañ yu am ay téere kon diinun sama bii lañ nga xam ne yi gën a wér maanaam yi wér ci lañ bokk waaye terewut diina ju ne ci ñoo yooyu amaat na ay mbooloo ci sa biir yoo xam ne mbooloo yooyu daanaka doo xam lu ñu bëgg doo xam dañuy jàppale diina ji wala dañ koy xeex yooyu yëpp bu ci ëpp ay groupe sa morom nga ne bii la boo demoon ci yahud yi boo demoon ci diina yahud bari na ay mbooloo yoo xam ne am na sax ñoo xam ne duñ tuddante ña ca des boo ñëwee ci chrétianisme ba tey noonu la fa amee ay xeeti même ñoom seen téere bi am na ay xeeti téere da ngay gis téere bii ñee duñ ko nangu ndax nee nañ lii da ca yokk wala lii daa manqué loolu moo tax nga dégg ñu naan évangile diw ak évangile diw ak évangile diw maanaam ay anajil yu bari injilu Matta injilu Xurfus injilu ñu bari ay téere yu bari sax la ni ñu def am benn Coran ñoom loolu dalu leen ñoom ay téere yu bari lañ am mbooloo yu bari yoo xam ne ni mu ko waxee am na ci ñoo xam ne daanaka duñu tuddante ndax dañoo jàpp ne ñi ci des dañuy fo waaye bu ñëwee ci lislaam it loolu kenn demul mu des lislaam dafa ñëw ci njëlbéen gi rek yonent bi dafa dem rek sallallahu alayhi wa sallam ñu tàmbali wuute yi ñuy am di jur ay mbooloo ci seen biir di jur ay mbooloo ci seen biir mbooloo yu baree bari waaye mën nañ ne yi njëkk ci mbooloo yi mooy mbooloo mu ñuy wax alxadariya ak mbooloo mu ñuy wax asifatiya
alxadariya ak asifatiya. gannaaw bi am na yeneen ñaar yu judduwaat yu siiw ñoo gën a siiw sax yooyu muy xawaari ji ak chiite yi. asifatiya alhamdulillahi rabbil alamin. sifatiya mbooloo la moo xam ne seen tur ñi ngi ko jëlee ci sifatullahi al ashruna al waajiba fi haqqihi as-sifatiya. ñoom seenu déggin ci melokaane yàlla yi dafa wuute lool ak dégginu yeneen julli di ci des bañ far askane seen bopp as-sifatiyun boo ñëwee ci alxadariyun ñoom it seenu déggin ci xadar alxadaru mooy dogal benn xaaj la ci juróom benn xaaj yi ñu war a gëm. ñoom it seenu tur ñu ngi ko jëlee ci al imaanu bil xadar ñoo tax ñu leen wax alxadariyun. am nañ ay gisin am nañ ay déggin yoo xam ne wuute na lool ak yeneen jullit yi ci dégginu xadar muy dogal. foofu laa ci yem ci définition bi du ma ci dugg ndax bu ci nekk boo ko beral waxtaanu boppam danañ ci mën a wax lu mën a jël suñ temps yëpp. te ñi ngi bul fàtte ne ñi ngi tontu ki doon laaj wuute yu bari yi am ci diine lislaam am ci sax mbooloo yoo xam ne du ñu tuddante ñi ci des am ci ñuy dem bay weddiloo ñu ci des jàpp ne di nekkuñ ci diine ji kañ la am lu ko waral ak bu fekkee baax na wala baaxut nu ñuy fexe ba xeex ko. loolu ci lañ koy jéem a tontu xam naa tontu mën naa bañ a nekk tontu bu ca yem képp nag mën naa nekk rek sunu gisin ñun sunu gisin. waaye noonu ma la ko waxee woon ci ñaari diine yi ñu jiitu muy diine yahud ak diine nasaraan ñun sunu diine ji dafa ñëw rek tàmbali am ay groupe yu am ci biir sifaatiyun. am na lu leen wutale lu rëy ak geneen jullit yi ci des ndax dañoo yàlla li ñuy wax tawxiid nga xam ne moo gën a am solo ci xam-xam yi nee nañ moom lañ ci war a njëkk a gëstu moom moo lay leeral la li la ump ci yàlla. ñoom foofu lañ wuuteeg jullit yi ci des kon ñoom li leen différencier ak jullit yi lu baree bari la loolu moo tax ñu tudd ay sifaatiyun. alxadariyun it noonu. waaye boo ñëwee xawaarij ñi gannaaw bu fi yant wi jógee xawaarij yi fi sosu ak chiites yi ñooñu it du ñàkk moos ngeen dégg ci ñoom ay mbir ay déggin ay taxawaay yoo xam ne dañuy xoole ñi ci des ñi bokkul ci seen mbooloo te bokk ci diine ji dañ leen di jàpp mu ñuy ñoo xam ne daal jullit yu maanaam ay manquant lañ du ñu jullit yu mat du ñu jullit yu yoo xam ne seen pas-pas dëgër na te foofu dem nag wuute bu ñàkk solo daanaka bu personnel moo leen di wutale. bi ñeent yi nga xam ne moo fi njëkk am muy sifaatiyun wala as-sifaatiyya xadariyun wala alxadariya alxawaarij ak chiites ñeent yooyu nga xam ne ñoo fi njëkk am ñoo njëkk a siiw ci diine ji bu ci nekk amaat na ci sa biir yeneen i mbooloo yu formé wu kon différence bi yaatu na fukki nit a ngi fii formé seen benn mbooloo dem ba yàgg fukk yooyu defaat ñetti xaaj yooyu dem ba yàgg xaaj bu ci nekk defaat ñaari xaaj ñaata xaaj lay mujj doon day mujj bari. loolu moo tax l'islam fi mu ne nii am na ci biiram ay groupe yoo xam ne bokkuñu ak yu yees yi ndax téere bii nga xam ne ci laa jële gëstu bi Muhammad Saaristani moom moo ko bind. Saaristani yàgg na ma nga dundoon 400 ñeenteelu téeméeri at bi ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci la juddu mi ngi dee juróomeelu téeméer bi ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci hijriya nga xam ne kon 548 ñi fi ne ñu ngi ci 1400 et quelque koo xam ne 548 hijriya la faatu woon kon kooko ba mu fi jógee léegi yàgg na te moo bind téere bi mi ngi ko tuddee almilalu wan nihal almilalu wan nihal almilal mooy jamhu millatu mooy yoon nihal mooy ay ñal yoon yu yaatu yi ak yoon yu sew yi maanaam ci misaal noonu laa ko mën a tekkee milal wan nihal gannaaw bu mu génnee ne l'islam ñeenti mbooloo yi ñoo ci njëkk am sifaatiyun xadariyun ak xawaari ji ak chiites yi nee na yooyu bu ci nekk defaat na ay groupe ci seen biir chiites rek gis ngeen ñaata chiites am
chian dem na bu mujj nekk lu mat fukk ak benn wala fukk ak ñaar ku ci nekk am sa leaderu bopp am sa sëriñu bopp. loolu moo tax chian yi groupe yu baree bari la xawaari ji it mën nañoo amaat yeneen yu fa loolu boo ñëwee ba ci lislaam bi am na ay madahib. ñun ñëpp ñoo bokk téere bi muy téere bi yàlla bi alxuraan ñoo bokk kaaba gi ñoo bokk juróomi julli ñoo bokk weeru koor yi ñoo bokk aj màkk gi ñoo bokk waaye téerewul mu am différence ci suñ diggante ci ay déggiin ci yenn masala yi. loolu moo waral madahib yi mooy ngër yi maanaam école yu bari moo am ci islam waaye yi ci gën a fës mooy ñeent yi xanafiyuun xanaabila yi ak maalikiyuun ak shaafi'iyuun ñeent yi ñoom ñoo ci gën a fës en tant que école waaye amaat nañ ci seen biir ay déggiin ndax mbooloo yi bul fàtte ne mi ngi sosoo toujours ci ay déggin ni nga déggee yow masala yi aju ci dogal man ngaa am benn élève benn donga boo xam ne lim jàng lépp ci yow la ko jàng waaye ba mu demee bay def ay recherche am wute ngeen ay gisiin ci yenn masala yi bu ko fa moom bu jógee foofu day daal di mel ni ku ber daaraam beru mu am yeneen gisiin ñam jàngalit defaa ay xaaj am ñii ñu farag mu am ñii ñu farag sëriñam bu njëkk ba loolu mooy jur mbooloo yi waaye terewut ku ne ci ñoom mën naa nekk ci ak njub boo ñëwee ci madahib yi bu madahib yi jàllee l'islam ban moo ko ëppi xaaj même ci biir l'islam da ngay dem benn dëkk comme mel ni Sénégal ay tarixa ay mbooloo la te it kenn weddiwut ne ku xam dara ci tarixa yi xam nga ne tarixa bu ci ne am na la ko wuutale ak morom ma te ñoom ñëpp ñoo bokk alxuraan bokk kaaba gi bokk lépp loo xam ne ponk l'islam la ñoo ko bokk yem ci képp waaye amaat nañ seen biir bu ci ne lu lay màndargaal loo xam ne da lay wutal ak kaca des kon loolu nag ci sama gisin man yàqul diine ji yàqu ko buñ ko defee rek muy wuute bu ndaw wuute boo xam ne ci kaw lay yem waaye du nekk wuute bu ñuy dund ci biir loolu buñ ko yeggalul foofu wuute gi du wàññi dara loolu moo tax am na loo xam ne ñii dañ ne hadis la ñii ne du hadis déedéet waxe borom xam-xam la mooy wuuteeg samaw xeet donte nee nañ ummat yi dafa mel ni ummat yi kon yonente bi rek moo ko sañ a wax ixtilaafu ummati rahma am ñu ne ixtilaaful ulama rahma wuuteeg samaw xeet yërmaane la am na ñeneen ñu ne wuutey boroom xam-xam yi maanaam yërmaane la ci ñoom am na ndax nit ñi bokkuñu ni ñu wuutee ci bind ci kaw noonu la ñu wuutee ci ay déggin waaw waaye nag lu ñu wuute nag am na loo xam ne dañ ko war a nangoo bokk diine lislaam benn kaaba la am muy benn xibla benn téere moo am muy alquran gisuma fi ñaar gisuma fi ñett gisuma benn alxuraan bu am lu ba ca des amut yépp benn bi la weeru koor benn weer la ñuy woor benn weer lañ jàpp ñun ñëpp muy sax Ramadan gisuma fi ñeneen ñuy woor weneen weer déedéet ñun wenn la ñuy woor benn weer la ñuy aji ci benn barabe la ñuy aje ku bëgg aj ku ne màkk ngay dem kon loolu kenn wuute wu ci li ñu wuutale yeneen la yu ne ci biir yoo xam ne mën naa ko tudde ay mbir personnel kon wute googu jërul jaaxle waaye nag am na lu ñu war a sóoraale ñun ñëpp nag sëñ Mbàkke lu la mën a wuutale ak sa mbokkum jullit jàppal ne loola lu tuuti la ci li ngeen di bokk te la ngeen bokk la leen ca boole moo ëpp la leen wuutale koo xam ne yéen a bokk ci alxuraan bii alxuraan conduite la aw doxin la aw déggin la jullit daa war lépp lu muy def mu delloo ko ci alxuraan kon koo bokkal téere bi yéen a war a bokk nu ngeen di doxale seenu dund yéen a war a bokk lépp kon la leen di wuutal daa war a nekk lu tuuti loo xam ne du yàq dara ci dund gi du ko defar du ko yàq te loolu sax bu fekkente ne dem na bu wuutee gi war a fés dafa jar yéen ñaar ku ci nekk nangu koo bàyyi ndax sharia dafa bëggul luy tàqale mbooloo mi daa bëgg lu leen di boole kon pour bañ a guddal ci laaj boobu wuuteeg jullit yi bu am na foo xam ne bu fa yemee daanaka du doon ak wuute ndax benn kër gi nga xam ne ñoo bokk benn ndey bokk benn baay boo leen gisee
mën nañoo wuute bind boo leen jaxasoo ak ñoom mën nañoo wuute jikko te du tere ñoo bokk lépp. kon wuuteeg jullit yi wuuteeg mbooloo yi wuuteeg groupe yi ci biir wuuteeg dégg yi ni ci yenn masala yi warul mën a feeñ ci seenu doxin ndax li leen wuutale yu néew a néew la yu ñàkk solo la ci déggin li leen boole nag yu baree bari la te it yépp ci mbirum pas-pas la jëm. kenn wërta gëm yàlla judul julli war a gëm kenn wërta julli jublu fenn kenn wërta julli lu ëpp rakk yi ñu war a julli gi kenn wërta jàpp weneen weer wu dul weeru koor di ko woor jàpp ne moom lañ war a woor kon yooyu ñun ñëpp ñoo ko bokkale. kon wute googu teyit nag yàgg na fi ne day mel dafa neex suñu borom ndax ba fi nit amee ba léegi ñu ngi wute waaw gannaaw boo fi benn famille nekkee lañ tàmbalee wute suñ maam Adama ak Hawa ñoom bañ fi nekk ak seeni doom tërëlin suñ maam Adama tegoon ne noonu la bëgg ñu di ko dencante ñoom ci seen biir ku ci nekk jël kasa morom juddoondool am na ci koo xam dane moom du jël seexam maanaam du jël seexu ke seexam lay jël ndax seexam a ko gënal kon wute yàgg na fi du ñàkk loxol saytaane ngi ci waaye nañ jàpp ne li nu wuute la daal li nu boole moo ko ëpp te wuute gi am na foo xam ne waru faa yegg waruñu ko sax a nangu ndax day yàq sunu diggante kon laaj boobu waxoon naa ne duma ko tont ndax awma tontoom waaye dama ci wax sama xalaat kon loolu noonu daal laa ko gis yàgg na fi te góoma ne dana fi jóge waaye war nañoo fexe ba waggar ba du yàq suñu diggante ndax li nu boole moo war a ëpp li nu tàggale. ngir yi bari na école yi bari na ci biir lislaam ji tarixa yi bari na waaye loolu lépp terewul buur bi benn la kaamil bi benn la xibla bi benn la ak yeneen yoo xam ne ñoo ko bokk. foofu laa yem ci laaju mbokk mu njëkk mi. laaj bi ci topp nag mbokk mi dafa laajoon nee na ndax sëy boo xam ne amul ak can sëy boobu wér na ak it ndax jigéen mat na kilifa maanaam jigéen mën naa maye doomam te baayam ne fa yooyu la laaj waaye man danaa ko laaj yoo xam ne ay leeral laa ci bëgg bu fekkente ne famille boobu ke ko laaj ab sénégalais la ay wolof la doon làkk kon fii la jóge dem beneen réewu Europe beneen waayam lañ doon ñaanal soxna suñ ko doon ñaanal ab tubaab la ñaan nañ ko def nañ daal cérémonie maye gi xaw ma nag nuñ ko defee waaye damaa yaakaar ne gannaaw nee na ak kenn amut kon bokkut ak ni lislaam bëgg parce que lislaam moom bu ñuy fas ab sëy faw yii mënu faa ñàkk gannaaw bu ñu waxtaanee ba juboo ba ñuy bëggante famille yi ànd ci dañuy bëgg ñu def benn cérémonie boo xam ne mbooloo lay doon famille góor gi danañ wut ko ñaan ci seen tur sun doom ji ñi ngi koy ñaanal sun doom ji am na ay seex am na ay expression yoo xam ne diine noonu la ko bëggee famille bi nga xam ne mooy jëkk doom ñoo jur ku jigéen ki ñoom itam ñu wut kenn ku ne ñi ngi may sun doom ji diw waaye nag na fekk ñu teewal ko ak can da caa bokk ak ay seere kon can gi ak seere yi mënuñu caa ñàkk doonte can ga nee nañ bu fekkente ne waa ji amu ko na ko tudd bañ xam nu muy toll ci misaal ñi ngi lay may soxna te amoo dara loo ko joxe amoo can nga ne leen danaa ko jox 3 junni wala danaa ko jox 10 junni mu di canam loolu moom bor lay doon yàlla tere boo fa jógee woon sax leneen xew ci yow balañ laa miraas dañ koy génne ak can jigéen jaa ko moom ci loxoom lañ ko war teg baayam sax waru ko lekk dañ ko war teg ci loxoom moo ko moom buñ ko joxee nag fu mu ko dugal neex na ko ku mu ko may yaa ko moom kon sëy boobu ñu sëy mënees ko fas ci lislaam te ak can amu fa guñ tudd même buñ ko mënta teewal ñu tudd ko waaye buñ ko mënta teewal waaye tudd na ko ba ne dana jox can gi nangam wala ku famille ku jigéen gi ne ko kat ñun kat ak can nangam lañ ci laaj mu ne kon danaa ko joxe dañ ko war a laaj kañ bu mënee joxe bis moo gën wala waxtu waaye nag feeg muy joxe can ga it nag bu mu yaakaar joteeg ndaw si can ga moom dañuy bëgg bala ngaa joteeg ndaw si nga indi ko boo ko mënta indi it nga dugal ca dara waaye France moom joxe woo ko wala waxoonum toll wala joxe goo ca dara ba nopp bëgg ñu jëbalal ndaw si loolu sariya bëggut loolu sariya bëggu ko boo ko waxee bañ xam ni muy toll nag bu la neexee nga joxe ca dara bu la neexee nga ñëw jox la sa soxna
li ci des doon bor ila macha allah. mu des nag kon ak can mëneesul takkub sëy ci lislaam te ak can amu ci de def naa moom loolu la doon laaj man maa ci dugal yeneen mbir ndax dafa wax ne bañ koy maye baayu xale ba ñëwut ndax dañoo jubawut ak moom maanaam yaay ja moo ñëw. sëñ Mbàkke ci charia kilifa li ñuy wax wali maanaam kilifa tuteur jigéen mënta nekk tuteur xanaa booba day fekk même bu demee ba nga xam ne moo gën a jege kenn wala moom dong la am ci mbokk moo ko jege dañuy bëgg moom kàddoom mu jox ko keneen wut benn càmmiñam rek boo xam ne mën naa bañ a bokk moom dara wala mu jël ilimaani dëkk bi wala borom dëkk bi chef de village bi jox ko kàddoom. waaye jigéen ci charia bëgguñu jigéen nekk kilifa di maye doomam wala muy am kàddu gu tol noonu waaw même bu fekkee dem na ba sës fa it day joxe kàddoom. kon bu dee ci tuteur kilifa kon sëy boobu kon yàlla nanu kooku dégg parce que yaakaar naa ne ci site bi rek la jote woon site bi ci lay moom lay seetaan ndax defe naa laaj bi yow la ko yónnee woon waaw kon yàlla na jot li ñuy wax ba tànk yi mu ci war a dox ndax sëy boobu war nañ caa defaat ay taxawaay man gis naa ñoo kay gannaaw léegi damaa xamuti nan lañ ko war a mayee moom ba tey moom laa jaaxal moo tax ma bëgg ñu defaat ci ay taxawaay ñoom ndax bu fekkee nee na bi baayam ñëwul yaayam a ñëw te ragal naa ne famille boobu mën nañoo nekk catholique famille ba mën nañoo ne yaay ji mën naa nekk catholique xale bi nekk catholique nga xam ne mbokki góor gi rek ñoo fa daje kon dafa mel ni am na yu fa manqué yu mënta ñàkk maanaam kilifa ci lislaam tuteur ki sañ a maye kon ka sañ a maye sañuta maye wërta maye ak it nag ñoom ay catholique lañ kon xamuñu ni ñu war a mayee ñun soxna kon bu waxee ak ñoom man gis naa fii ñoo xam ne ña nga foofa bañ demee bay takk kenn téewul bàyyi nañ ñee ñu def seeni aada ay réception yu kenn xamul waaye dañoo yónnee fii bis sàngam ñu daja sa jàkk jam ñaanal leen mayal leen bu gannaaw léegi jox nañ la kàddu gi maye nañ ba nga si yaa ko yilif da nga mën a soo ñu yónnee fi seen yaay ne ko man ka dañ maa may fi soxna ma bëggoon ñu def ko rek ci jàkk bu ko defee seen yaay ci boppam jox nga ko kàddu gi bu demee mën naa ñaan mën naa may wala muut ku ko doy ne ko ñaanal ma may wala mu jox ko imam bi rek imam bi féeti woo kon loolu mooy tax lislaam nangu ko waaye lañ def fee ca réewu tubaab bee ak it jigéen ji nga xam ne moom dong moo féetewoo kii moo fay kilifay xale bi loolu islaam nanguwut loolu jigéen ji bu fekkente ne moom bëgg naa maye doomam te nekkatut ak baayam faw moom lañ war a dem moo war a ñëw bu nanguwut mu yónnee buñ demee ba nga xam ne nag rupture am na ba nga xam ne baayam moom xam nañ ne moom mënatul a kii mën nañoo seet mbokk baayam wala bu mbokk baayam nekkut ñu seet yaayam mën naa seet magam wala rakkam nga xam ne nijaay lay nekk ci xale bi faaw rek dañuy bëgg mu nekk góor boo demee ci téere bi ñuy wax Siraaju Saalik sarhu ashalil masalik moom téere la boo xam ne macha allahu bari na yu ci leer boo ne ba ca xëtum fanweer ma ak juróom-benn ba muy wax ci mbirum sëy faslun wa arkaanu nikaahi arbaa waliyuha fihi shurutun mujmaa xurrun rashidun muslimun fi muslima mukallafun la muhrimun aw muhrima bu ko defee kon kilifa gi daal góor lañ bëgg mu nekk ko na nekk it mag na nekk it jullit bu fekkee ab jullit la ñuy maye gannaaw nag moom noonu mu ko waxe famille jigéen ñi mën nañoo nekk jullit kon ñoom ni lislaam di mayee ka ñaane concerné wu leen moom mi di jullit takk ab catholique lool lislaam may na ko lislaam may na jullit bu góor mu takk catholique bu jigéen safaan bi lay tere catholique bu góor di takk jullit bu jigéen loolu la lislaam tere waaye bëgg na jullit di jëlee ay catholique indi leen ci seen biir ndax yokkee leen diine ji donte ca njëlbéen nga mën na ko bañ a tublu waaye bu duggee ba ci biir mën naa dem ba xañ na mën naa koo nax ba mu dugal ko ci diine ji loolu lislaam may na ko waaye faaw rek sëy bala moo dagan ci lislaam sëy bala moo dagan dañ ko jaarale fañ ko war a jaar
faaw bu ñu demee waxtaan du juboo faaw dana am ku ñaan ka ñaan daa war a bokk ca famille góor ga ndax ñoom ñooy ñaan si daa war a am ko maye ka maye day bokk ca famille jigéen ja wala kañ jox kàddu buñ noppee doo ko xutba bi mooy kàddu la doon yoo xam ne dañ koy siiwale rek diw may nañ ko diw joxe nag can te it am nay seere yooyu bu dajee rek sëy daal di fay am kon bu fekkente ne sëñ boobu mi ngi nuy dégg sëy boobu war naa wax ka nga xam ne moom la concerné dëgg la juboo noonu foofu ñoom ci ni ñuy doxale seen aada waaye nag diineegut sëy ba diineegut lislaam nangoogu ko dañ ko war a jaar fa lislaam bëgg bu fekkee moom jullit la bëgg sëy bi dagan doom ju fi juddu ci anam gu dagan na yónnee wala defe naa sax du jar yónnee ndax léegi réew yi am ci àdduna si ay Sénégal nekk réew moo ci dem da nga fekk Sénégal lañ ñu groupé fenn am na fa ay këri kilifa ay kër Sëñ Tuubaa ak ay jàkka yu ñuy dajee di fay jaamu yàlla ak ay association culturelle yoo xam ne même dul ay Sénégalais ay jullit la ñuy doon kon bu fekkente ne même yónnee fii kiiwu ko mën naa dem réew mën a nekk mën na faa gis ay jullit yoo xam ne bu fa demee danañ ko mën a mayeel defal ko ni nga xam ne noonu la ko lislaam bëggee can nga it mu jël ko teg ko ci loxol ndaw sax bu ko defee mu daal di nekk soxna soo xam ne charia da koy nangu waaye bu fekkente ne loolu amut nag sëy boobu kon day jar waxaat day jar lijjantiwaat waaw ndax sëy boo xam ne góor la gu daj ak benn jigéen fenn wax ak moom ba mu juboo mu boole ko ak yaayam mu xamanteeg yaayam dem ba ñu bëgg ko maye baayam fekk dañoo dogowoon ak moom nanguwu cee dugal loxoom yaay ji daal dem maye doomam loolu sharia nanguwu ko bu fekkente ne baayam nekk na fa te nanguwut am na ñeneen ñu ko gën a jege ñoo xam ne bu fekkee dem nañ ba pexe jeex war naa mën a nekk te it day fekk moom mu jox leen seen kàddu waaye jigéen ju jóge fii jàpp sa loxol doom dem ma maye ko kenn baayam ne fa tey yëgut ndax jubóowu leen loolu sharia nanguwu ko moom nag daa war a fexe ba gannaaw menn mbokk mi am muy yaayam nangu d'accord na ci sëy bi na leen bàyyi ñu def seen mbiri aada ba noppi nag mu yónnee Sénégal wala feneen ñu defal ko xam naa ci ñu bare bari ñoo xam ne noonu lañ def ñii nga Europe ñii nga boori Amérique ñii nga fu feneen Argentine da nga fay gis koo xam ne dafay nekk bu war a kii ak kenn waaye day yónnee fii ci ay mbokkam ñu ñaanal ko ca jàkka ja defal ko ñuy ñeen maye ñu jël ak can daal di koy kii bu ko defee mu daal di nekk sëy bu sharia nangu waaye sëy boobu mbokk moom wax sëy loolu nekkagul sëy ci sharia yëfi tubaab la rek waaw tubaab moom mën naa ànd ak yow ba saa su ko neexee ngeen taqali ko waat ngeen ami doom loolu am waxuma la tubaab mais même réew Afrique am na fi réew yoo xam ne da nga fay ànd ak nit ba ngeen màggat ngeen doog a officialiser seen diggante loolu nag l'islam nangu ko l'islam daa bëgg jigéen ji boo ko gisee bëggu ko boo ko gisee ba xam ne kii patut laggiwut xam couleuram nga xam ne défaut yiñ ci mën a gis yëpp gis nga ko ci waaye tiwul nga bëggu ko nga dem ci ay kilifa li ñuy wax génn ay weer ay at loolu sharia nanguwu ko sharia lim la may mooy ki ngay dugg da nga ko gis bala nga caa dugg da nga ko gis bu njoolee nga xam bu gàttee nga xam bu amee benn défaut ci yaramam nga xam bu dee buñ mën a gis waaye boo demee ba dugg ci moom wax ak moom mujj boo dalal di gaaw dem ci mbokkam ay mbokkam sharia dafa wut ay maanaam ki li ñuy wax wilaaya bàyyi ci jiitu bàyyi bu fa bàyyi nekkut mbokki bàyyi magum bàyyi wala rakku bàyyi te góor lay doon bu fa ñooñu nekkut kooku bu amee doom nit sax dana dem ba nekk kilifa ak yaayam di ko maye waaye bu fekkente ne balaa loolu yaayam moom mën naa am mag mën naa am rak nga xam ne yaay lay doon ci moom maanaam néewaana góor goo xam ne wala jigéen joo xam ne amul menn mbokk mu ko mën a maye faaw rek jubóo doon wala jubóot mën naa am waaye faaw dana am mbokkum baayam wala bu mbokki baayam jeexee mbokki yaayam waaye nag góor moo ci gën kilifa góor lay doon ci sharia kilifa guy maye wala muy ñaan góor lay doon jigéen bu demee ba am benn doom bu jigéen boo xam ne ndey baayam ak mbokki baayam ak moom sax amul càmmiñ nga xam ne kii daal maa ko jur waaye maa ko yilif ka ma ko jur nekkatu fi taxut mat kilifa bis buñ koy ñaan day wut benn càmmiñam mën naa nekk sax càmmiñu yaa ma neex nekk ko man kat sama doom ji dañ koy bëgg a may ma bëggoon nga demal ma moom mooy dem ca jàkka ji ci sa tur waaye yow mënoo ñaan mënoo may yow jigéen kon loolu bokk moom kon yaakaar naa ne tontom bi leer na
na jàpp ne sëy boobu kon des ma am na ci lu ñu war a lijjantiwaat waaw. maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp tey tàggoo foofu waaye di feddali sunu kent rek ci suñu mbokki daara yooyu muy wakaana xaqan États-Unis d'Amérique ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar sëñ Mbàkke kon foofu la ñuy tàggoo mbokk yi di leen ñaan ba beneen alxamis incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.